képp koo xam ne tiit na ci boppam ci bari bakkaar, tiit na ci boppam ci ragal mbugalum sun borom subhanahu wa taala, tiit na ci boppam ci njéppitel sun borom subhanahu wa taala, maanaam sun borom jéppi ko, nay saxoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. ndax kat sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku julli ci man benn yoon sun borom subhanahu wa taala julli ci yow fukki yoon, képp ku julli ci man fukki yoon sun borom subhanahu wa taala julli ci yow téeméer yoon, képp ku julli ci man téeméer yoon sun borom subhanahu wa taala julli ci yow junni yoon, képp ku julli ci man junni yoon sun borom subhanahu wa taala dina araamal sa yaram sawara. mu ne tamit julli googi nga julli benn bu ci nekk sunu borom dina la ci tabaxal njëndi ci àjjana, maanaam ab pale ci àjjana ci julli gu ci nekk. kon nga xalaat lim la wax ne boo jullee ci man junni yoon bés bu set, kon ba keroog nga fi bàyyi ko ñaata pale nga war a am ci àjjana. te bokk yi àjjana luñ la fa wax ci bànneex ak ci taar des na, mënoo xalaata xalaat ba sab xalaat ba sam xal àgg foofa. kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na dëkke. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne boo jullee ci man benn yoon sun borom subhanahu wa taala julli ci yow fukki yoon, malaaka yi julli ci yow, moomin mu julli ci yow moom sallallahu alayhi wa sallam. te ci julli googu yi danañ la ci faral fukki ñaawteef, bindal la ci fukki jëf yu rafet, yëkkati la ci fukki daraja. te wax na ba tey ci li mu waxoon ne ku julli ci man junni yoon bés bu set ne bu ëllëgee àjjana bu ngeen fay dugg seeni mbagg day jonjoo. loolu nag mooy kon yéen ñaar yéenee duggandoo àjjana. ñu misaal ko ci ñaar ñu egseendoo ci buntu bëgg a duggandoo fàwwu seeni mbagg jonjoo, moo tax mu misaal ko ci noonu. kon ki dëkkee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junni yoon bés bu set, koo kii ëllëg moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy duggandoo àjjana ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee. mbokk yi tey nag dañ leen a indil ak salaatu goo xam ne luy fari bàkkaar la, donte sax salaatu yépp day fari bàkkaar, waaye gii dafa am jagle ci loolu. boole ci nag mu di la faral ay kabaa'ir, maanaam bàkkaar yu mag yi. an-Nabhani Yusuf ibn Ismaïl an-Nabhani wax na ko ci Saadatu Daarayni mu ne salaatu gi boo ko waxee benn yoon rek, benn yoon sun borom subhanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag, ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag. te sa dund gi moom xam naa li nga ciy wax, li nga ciy def ci ay bàkkaar yu mag, bu fekkee nag salaatu googi yaa ngi koy faral di def, yaakaar naa doo ci am lu tol noonu ci ay bàkkaar yu mag yoo war a far ci salaatu googu. kon salaatu googu lu jar a dëkke la, ndax benn yoon rek nga koy wax sun borom subhanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri bàkkaar yu mag, ñeenti téeméeri kabaayir. salaatu gi nag mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منه ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك
wa aynuhu min jamalika fa asbaxa farixan masruran muayadan mansuran wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman walhamdulillahi ala dalika. kon ñaari salaatu la yuñ boole mu doon benn nga xam ne loolu boo ko waxee rek benn yoon bi suñ borom subhanahu wa taala faral la ñeenti téeméeri kabaayir. boo ko jëlee ñaari salaatu yooyu nga jël par benn benn bu ci nekk rek am na njariñam, waaye ngir nga am ci xaas bi maanaam jagle gi muy far ñeenti téeméeri bàkkaar yi faaw ñaari yépp ànd nga def ko benn waxandoo ko benn yoon. kon xalaatal ci boo ko waxee fukki yoon, xalaatal ci boo ko waxee téeméeri yoon, xalaatal ci boo ko waxee junni yoon ci bés bi. salaatu yi nag ñaari salaatu yooyu ñu boole benn bu ci nekk dafa am ak jagle. bu njëkk bi mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin assaabiqi lil xalqi nuuruhu wa rahmatun lil aalamina zuhuruhu adada man mada min xalqika wa man baqiya wa man saida minhum wa man shaqiya salaatan tastagriqu al adda wa tuxiitu bil xaddi salaatan laa gaayata laha wala muntaha wala inqidaa salaatan daaimatan bi dawaamika baaqiyatan bi baqaa'ika ila yawmi ddin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman mithla dalika. googu salaatu mooy gu njëkk gi, googu ñi ngi ko jagleel maanaam ñi ngi ko askanale Cheikh Abdul Qadir al Jilaani. mu ne salaatu googu boo ko waxee fukki yoon suba wax ko fukki yoon ngoon suñ borom subhanahu wa taala moo la warlul ngërëmam la gën a mag, te tamit da nga mucc ci am meram, dana la sotti yërmandeem sa mbërtal mbalaanum yërmandeem moom daj la kàpp, dana la wattu tamit sàmm la ci ñaawteef yi ba noppi yombalal la say mbir. googu salaatu boo ko doon def fukki yoon suba def ko fukki yoon ngoon. ganeen gi nga xam ne moo ànd ak googu ñu boole leen ñoom ñaar tamit fari bàkkaar mooy allahumma salli ala sayidina muhammadin alladi malata qalbahu min jalalika wa aynahu min jamalika fa asbaxa farixan masruran muayadan mansuran wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman walhamdulillahi ala dalika. googu ku ñuy wax Abdullahi ibn Nu'man nee na gis na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam téeméer yoon ci gént. nee na yoon wu mujj wa nag ca la ko laaje ne ko gan salaatu moo gën ci ñu di ko def ci yow. rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko salaatu gii ma tudd léegi muy allahumma mu ne ko da ngay wax allahumma salli ala sayidina muhammadin alladi malata qalbahu min jalalika wa aynuhu min jamalika fa asbaxa farixan masruran muayadan mansuran wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman walhamdulillahi ala dalika. kon ñaari salaatu yooyu boo leen boolee mu doon benn nga wax ko benn yoon ci la la suñ borom di farale ñeenti téeméeri kabaayir. waaye boo ci jëlee par benn genn gu ci nekk moom nga jël ko am nag jagleeg boppam. gu njëkk gi wax nañ ne boo ko waxee fukki yoon suba wax ko fukki yoon ngoon lam lay jariñ. gu mujj gi tamit wax nañ doole ji mooy bokk na ci yi nga xam ne moo gën ci ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.